محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru ne boo wootee mu jël ci sa crédit lu bari loolu dëgg-dëgg ak wor la ak tooñ la rawatina yow mi koy def te ñi lay jokk leeraloo leen li xew yaa ngi jël seen alal ci ak neen waaw numéro boobu day fekk seeni borom jokkoo nañ ak waa Sonatel ba ku woote rek ak lañ jël ci yow borom numéro bi am na loo ciy gañewaat moo tax émission yu mel noonu doonte laaju diine la ñuy teg léeg-léeg laaj bi ci alquran lay jëm wala ci ay masala ci l'islam jàppal ne saa boo yëkkatee sa téléphone di woote bi nga noppee xool sa kii di jël nañ ci 2000 wala 3000 5000 10000 loolu ab cotisation la boo xam ne yow joxe nga ko keneen joxe na keneen joxe bu noppee am ñu gañee am ñu perte loolu mooy carte loolu carte bu leer nañ la carte dem ca fañ koy defee jënd yi ñuy jënd di bokk ñu baree bari jombale nañ ko seen bopp ñi muñ ko def waaye ñi ngi def lii te yëguñu du tax nag ñu doyal at bi ne mbooleem émission yu mel noonu looloo ko tax a jóg déedéet am na émission yoo xam ne moom jàng ak jàngale rek leen tax a jóg du numéro boo xam ne boo ci wootee dara day bàyyeekoo ci yow jëm ci poosu ne organiser loola ñoom kay dañuy jàngale rek joxe ay laaj ñii woote di tontu buñ noppee leeral ndax loolu uslub bu am solo la ci buntab jàng ak jàngale waaye saa boo xamee ne lii ngay woote fam jëm ñoom ñay organiser loola dañ cay jëlee dara yaa ngi ci carte gu leer nañ ni te alquran noonu na la innamal xamru wal maysiru gis nga maysir baat bi yàlla jëfandikoo mooy fàggu alal ci anam yu yomb yooyu di gañe alal ci loo xam ne yow defoo dara liggéeyoo dara te la ngay gañe pertug ñeneen la loolu lu xaram la rijsu la amalu sheytaan la alquran ne ne fajtanibuhu la'allakum tuflihun yemul sax ci woote yi waaye ci SMS yi ngay jot sa téléphone yu baree bari ñu naan la yónneel numéro nangam man ngaa gañe nangam ay carte yu leer naññ la bul ci dugg bul ko échangé bul ci bokk wallahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi sëriñ bi kii lay laaj mu ne boo xam ne dafa julli timis ba pare daal di fàttali ko ne moom julli suba nee na ndax boobaa timis nga dina yóbbu la alhamdulilah waaw laaj la bu am solo boo xam ne buñ ci bëggee taxaw muy fay boru julli ñu bari dañ ca am jafe-jafe ngir mu leer dafa am lu ñuy tuddee yasirul fawaid ak kasirul fawaid koo xam ne dafa faat ay bori julli yu bariwul mooy ñeenti julli rek la wala juróomi julli rek la ci waxi ñeneen ñi juróomi julli jëm suuf mooy yasirul fawaid bu ko ëppee juróom benn julli jëm kaw loolu la ñuy tuddee kasirul fawaid mooy yu faat yu bari na tomb boobu leer ba noppi julli yu faat te bariwul muy ñeenti julli wala juróomi julli jëm suuf bari na mooy mat na juróom benn julli ba ëpp na ko ginnaaw loolu ñu xam julli yu bokk waxtu dafa am julli yoo xam ne seeni waxtu daa duggante comme tisbaar ak tàkkusaan xam nga ne fa muxtaaram tisbaar jeexee daruuri yoom tàmbalee fa la muxtaaram tàkkusaan it tàmbalee bu jeexee daruuri yoom tàmbalee ñu ànd di wéy ba jant so kon muxtaaru tàkkusaan ak daruuri yoom tàkkusaan yépp mi ngi ci biir daruuri yu tisbaar ñaari julli yu bokk waxtu yu noonu tisbaar tàkkusaan timis ak gee kadalika fa muxtaaram timis yem foofu la muxtaaru gee tàmbalee waaye foofu la daruuri yu timis tàmbalee buñ demee ba muxtaaru gee jeex daruuri yom tàmbali moom it ñu ànd di wéy ba fajar xar
kon timis ak gee dañoo bokk waxtu bu ñu waxee julli yu bokk waxtu rek tisbaar ak tàkkusaan la wala timis ak gee la amma timis ak tàkkusaan jotewuñ dara ci wàllu waxtu suba ak gee wala suba ak tisbaar jotewuñ dara ci wàllu waxtu loolu it leer na ñetteel bi ñu xam li ñuy tuddee xatug waxtu wi ak yaatug waxtu wi saa boo xamee ne li des ci waxtu wi benn jullee fi xaj bu doon yow tisbaar nga war a julli ak tàkkusaan li des ci waxtu wi ñeenti rakkaa fi xaj wala ci tukki nga nekk ñaari rakk rek fi xaj loolu mooy waxtu wi daa xaj li xaj ci waxtu wi boo ëppee ñeenti rakk yooyu nga xam ne kon mën nga fay julli benn ci ñaar yi ba tàmbali beneen ba am ci benn rakk wala lu ko ëpp mooy waxtu wi yaatu na ñu xamit toftale gi nga xam ne waajib la toftale gi nga xam ne waajib la charte la ak bi nga xam ne waajib la rek waaye du charte loolu moo ñuy fàttali ne lay cosaan mooy julli yi dañuy toftaloo ku amoon boru bés boo xam ne julliwul dara bu koy fay day fay tisbaar teg ci tàkkusaan timis gee na jullee faatee ba njëkk faat moom lay njëkk fay bi ci topp bi toppa topp ba mu jeex saa boo xamee ne ñaari julli yu bokk waxtu la comme tisbaar ak tàkkusaan wax nañ ko léegi wala timis ak gee ngir julli yi wér toftale gi waajib la charte la faw da ngay julli tisbaar julli tàkkusaan li nga def wér da ngay julli timis julli gee mu door a wér boo njëkkee woon tàkkusaan a ngi nii jot na wala sax waxtoo ma ngi bëgg a jeex yow jullee woo tisbaar tax nga gaaw julli tàkkusaan door a fay tisbaar tàkkusaan bi wéru faw nga jiital tisbaar gi teg ci tàkkusaan bi loolu nag mooy bu dee fàtte amul di ngay bëgg a julli tàkkusaan yëg nga ne yow jullee woo tisbaar beneen bi mooy timis ak gee bu gee jotee te jullee woo timis ak lu mën a xew jullil timis door a mën a julli gee boo fi bayee timis gi ne damay julli gee ba noppi gee gi moom wéru ba nga fayee timis ba nga jullee timis da ngaa war a julliwaat gee gi ndax wéru kon ñaari julli yu bokk waxtu mënoo julleeg ñaareel bi mukk lu dul dangaa julli gu njëkk ga loolu nag mooy bu dee fàttiwoo ko waaye bu dee dangaa fàtte woon julli nga tàkkusaan ba sëlmal door a fàttali ko ne yow julli woo tisbaar waaw tàkkusaan gi de bu boobaa wér na waaye sopp nañ boo fayee tisbaar nga baamtuwaat julli nga gee ba sëlmal door a fàttali ko ne julli woo timis comme sëlmal nga julli gee gi dañ naan la wér na waaye boo fayee timis ba noppi sopp nañ nga baamtuwaat gee gi bu dee julli yoo xam ne bokkuñu waxtu nag comme tàkkusaan la ak timis defe naa loolu mooy laaj bi seeni waxtu laalewuñ dara waaye toftale gi lu war la toftale gi yeggul ci doon charte waaye lu war la loolu mooy lan mooy ba ngay julli timis balaa ngay julli timis bu la wóoroon ne julleegoo tàkkusaan dañ naan la fayal tàkkusaan ngee faat door a julli timis lii mooy li la war boo dëgëree bopp nag ne man damay julli timis ba noppi door a fay tàkkusaan waaw timis gi de wér na ndax bokkul ak tàkkusaan waxtu waaye nag def nga bàkkaar bi mooy la la waroon te defoo ko la la waroon mooy nga njëkkee julli tàkkusaan door a julli timis benn borom julli moo la faat ci yasirul fawaayit lay dugg yasirul fawaayit bala ngaa julli gi teew da nga koy fay ba noppi léegi comme julli nga timis ba sëlmal door a fàttaliku ne yow julli woo tàkkusaan timis gi baax na naka ngay def mooy fayal tàkkusaan bii nga fàttaliku boo noppee sopp nañ nga baamtuwaat timis gi julliwaat loolu mooy ba nga jullee timis ba fajar di xar nga xam ne moxtaar ak daruri yu timis jeexagul waaye bu doon julli woon nga timis julli nga gee ba fajar jot na génn nga waxtu yooyu yépp
door a fàttaliku tàkkusaan da ngay fay tàkkusaan da yem ci kon loolu la saa boo fàttalikoo julli la ngay njëkk xool mooy bor yi ndax benn julli la ñaar la ñett ñeent juróom rek wala ëpp na ko bu ko ëppee muy kasiir lu bari moom da ngay julli gi teew door a fay bor yi bu dee juróomi julli rek la wala matu ko julli ya nga fàtte woon door a julli gi teew rawatina bu dee ñaar yu bokk waxtu muy tisbaar ak tàkkusaan wala timis ak gee faw nga njëkkee tisbaar door a teg tàkkusaan faw nga njëkkee timis door a teg gee boo ko deful tàkkusaan gii nga njëkkee woon du baax timis gee gii nga jiitloon ci timis du baax julliwaat rek abadan mooy li la war bu dee da ngaa fàtte woon ba julli ba sëlmal nag dañ naan la li nga def baax na waaye sopp nañ comme waxtu wi jeexagul julli gii nga jiital te waroon koo mujjee baamtu ko comme waxtu wi jeexul bu waxtu wi jeexee nag nga bàyyi ko nag kon buñ del seeti laaju mbokk moomu julli na timis ba noppi fàttali ko ne julliwul gee liñ ko sant mooy na fay gee mu faatoon bu ko fayee ba noppi sopp nañ bu ko neexee la gën ci moom mooy mu baamtuwaat timis gi ànd ak bu ko baamtuwee du tax bàkkaar war ko ci wallahu a'lam jazakumullahu xayran sëriñ bi sëriñ bi ñi ne laaj mu ne lan mooy àtte góor boo xam ne dafa jaay soxnaam beneen góor alhamdulilah koo xam ne dafa jaay soxnaam damaa xamul lan la jublu ci jaay gi ndax da koo jaay comme ni ñu jaay ab jaam waaw bu dee jaay moomu la dafa jël soxnaam yóbbu ca daral ba fa ñuy jaayee jaam ca ba jaam nañ ko daan jaayee loolu li gën a wér ci waxi fuqaaw yi mooy am fase mu dog la day tas ab sëy soxna si doonatul sa soxna benn bu dee jaay gi lim ci jublu mooy dafa laaj benn waay xaalis ngir waa ji joteeg soxnaam waaw bu boobaa yi dey na ko wóor ne moom ak soxna si bu dee nangu na loolu moom it ak waaja nangu loolu ñett saay-saay lañ ñett ñoo xam ne dëgg-dëgg dafa mel ni war nañoo xooliwaat seen xel bu fekkee dara ci wér di xel nekkul ci ñoom ñi ngi ànd ak seen sago ñu teg leen daani sharia ci ñoom mooy lan ñu leeral ne banque yi du banque yépp ñooy jëfandikoo riba fii banque yi toll tey ci réew mi mën nañoo wax ne ñetti xeeti banque ngi fi am na banque yoo xam ne dañuy bëgg seen liggéey yépp dëppoo ak l'islam banque islamique wala finance islamique pour wuñ ko mën a jox te ñu ngay góorgóorlu lu ñuy def méngale koog ni l'islam jàngalee ñooñu dañoo mucc ci riba benn am na banque yoo xam ne dañuy dox ci ñaari système yépp ku bëgg ñu jëflante yow ci ni banque yi daan def muy anamuk riba gi ku bëgg ñu jëflante yow ci anam gi l'islam jàngale yow client bi yaay tànn loolu am na ci réew mi ñetteel bi mooy li ëpp ci banque yi rawat na banque yi fi gën a yàgg ñu gën leen fee miin banque yi gën a mag nga xam ne bu dee ci wàllu lépp xaalis moom riba la ñuy jëflanteeg seeni client te loolu jullit da koo war a wat ndiku ndax riba ak loo ci mën a yaakaar rek ay loram moo ëpp ay njariñam fuuf ndem njariña ngi ci yow miy jëfandikoo riba yàlla ne mi ngi lay déclarer guerre yàllaa ngi xeex ak yow yonent baa ngi xeex ak yow fa'danu bi harbin min allahi wa rasuli kon lu mat a wat ndiku la moo tax mbokk moom bi mu xamee ne lii lu xaraam la mu bàyyi ko fas yéene di jëflante rek ci lu lislaam gërëm alal jam fàggu woon kay loolu ba mu tuubee tuub gu sell alal ja lu dagal la ci moom donte nag masala moo xam ne buñ ci bëggee taxaw mën nañ cee yàgg boroom xam-xam yi dañ cee wuute ay wuute yu yaatu waaye dañuy jàpp la ci gën a
méngoog suñ jamono ba mu xamee ne système bi banque bi jëflanteeg moom l'islam da koo gërëmul mu bàyyi ko réccu ko fas yéene dootu ko def la passé woon moom yàlla jéggal na ko. alquran moo ne képp koo xam ne ak waar dikkal na ko bu bàyyee ko ci boroomam xamal ko riba fantaha mu bàyyi fa lahu ma salaf wa amruhu ila allah bu delluwaatee ci riba nag tëkku ak mbugalum yàlla door a dal ci kaw. kon ba mu tuubee la weesu woon insha allahu yàlla jéggal na ko lépp. alal jam fàgg woon lu lew la ci moom. waaw loolu nag dañuy bañ a guddal foofu waaye du tekki ne saa bu nit amee alal ju xaraam bés bu tuubee rek la paase woon paase na la xaraamoon dagan na déedéet demeewul noonu. ndax bu doon alal ju xaraam jum sàccoon sàcc bi sàcc dajale ay millions wala ay milliards tuub na tey bàyyi na sàcc du tax million wala milliards yëpp sàccoon dagan ci moom. ndax alal yu xaraam yi da cee am loo xam ne xàqi keneen la da nga koo moomul keneen a ko moom nga nax ko jël ko wala nga ëpp ko doole nangu ko ci moom wala nga jël ko ci lu mu yëgul jël ko ci ay tappale alal jooju lu mu yàgg-yàgg da nga ko war a delloo borom. boo faatu woon bàyyi ko fi sax day kenn sañut la koo miraas dañ ko war a delloo ci seeni borom rek. bokkul ak alal ju xaraam joo xam ne moom du xàq keneen saw ñaq la yow yaa doon liggéey ci anam gu lislaam xaraamal comme kooku di jëflante ak banque wala yeneen yu ni mel. waaw kii moom ba mu tuubee rek lam fàggoon ci alal na rafet njort ci ne yàlla jégal na ko lépp ndax tuub na tuub bu sell te fas yéene rafetal li ci kanamam wallahu a'lam. sëriñ bi kii lay laaj mu ne Yaxya alayhi salaam ñaata at la dundoon. alhamdulilah yonent yàlla Yaxya alayhi salaam li ñu alquran jàngal ci moom mooy ku baax la woon boroom melokaan yu kawe la woon ku farlu la woon ci jaamu yàlla boromam ku wan ginnaaw àdduna. la ca des nag mooy ñaata at la dund du xabaar yu jógee ci alquranul karim du xabaar yu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte am na ci mufassiruun yi ak muarriquun yi ñu ci wax yi yu ci ëpp ay israiliyaat la ay xabaar la yuñ jëlee ca ahlul kitaab. xabaar yooyu li ñu ci yonentu jàngal mooy amuñ ci lu ñuy gëm amuñ ci lu ñuy weddi. moo tax bu ñuy jàng lislaam rawat na xissa yu yàgg yi alquran di nettali wala yonentu nettali ko nañ bàyyi xel leen yàlla li ñuy amal njariñ ci xissa bi moom la ñuy wax leneen lu mu waxul rek mooy amulul ñu njariñ. jàngal nañu kan mooy yaxyaa ñaan gu nangu gi ko indi ci àdduna ñu mën cee jàngee ab jullit du naagu ak lu mbir mi mën a demee rek dellul ci yàlla nga ñaan. wan ñu yaxyaa mbaaxam ak melokaanam yu rafet ñu mën a roy ci loolu mën cee jàngee lu bari. amma ñaata at la amoon loolu lañ ciy jariñ bariwut moo tax alquran waxut ñu ko yonantu waxut ñu ko ñi ci wax wuuti nañ ci wuuti yu bari sañuñ cee gëm lenn di weddi lenn ndax dafa bokk ci xabaaru bani israil yi nga xam ne alquran adduwu ci lañu ci yonantu joxoñoon mooy bu ñu gëm bu ñu weddi wallahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi si tontu woowu sëriñ bi kii lay laaj mu ne nee na moom dafa julli dafa julli ko noppi ndax fànn ko ne moom bi muy julli ñu xamal ko ne fi nga jublu woon te xet la nee na ko ndax julli ko koy noppiwaat xanaa mas naa ko lay laaj li nga xam ne ci dafa julli ko pare fànn ko ne ay yéen dafa taxaw sooy ndax julli ko koy noppiwaat. alhamdulilah bu dee ki julli ba sëlmal ñu xamal ko ne fi mu jublu woon du penk du xibla ci madhabu imam malik radiallahu anhu bu dee waxtu wi jeexagul sopp nañ mu baamtuwaat julli gi bu waxtu wa jeexee jarul baamtuwaat mu bàyyi ko noonu baamtu gi luñ sopp rek la wa kullu i'aadatin fi l waqt fa hiya fadila gépp julli guñ la ne baamtu ko tënkal la ko ci waxtu baamtu ga ngëneel la luñ sopp la waaye du farata
kon loolu mooy àtteeb ki julli bim sëlmalee xam ne daa moyoon penku bi. loolu nag daf ñuy yóbbu ba tey ci ñu soññee ne ab jullit bu doonee gan ci barab balaa muy julli na laaj jullit ña fa dëkk ñu wax ko penku bi. bu fa jàkk nekkee na dem ca jàkk ja ndax jàkk yi insha allahu ñu nga jublu penku lu mat a bàyyi xel la waaye kenn du dem ci barab rawat na boo miinul julli jot na rek nga jublu fa la neex wala yaakaar ne fii xibla gi te amoo ci lu leer. jullit dafa war a fonk diineem bokk na ci fonk gi fu mu fi gage mu jéem a gàggantiku. kii ñëw ci barab bu mu miinul dafa gàgg ci penku bi fan la na leerlu bañ wax ko fii mooy xibla mu julli ànd ak li ñu waxoon ba mu jullee ba noppi la door a xam ne fi mu jublu woon du xibla. sopp nañ ci moom mu baamtu julli googu. bu doon ci biir julli gi lañ ko fekk ne ko fii nga jublu jëm du xibla mi ngi mooy xibla bi tuuti na wëlbatiku rek jublu xibla te mottali ak julle. bu dee daa wanoon gannaaw xibla nag mu dagg julli ga ca nañuy daggee julli bu dee amagul woon benn rakk mën na koo dagg bu dee am na benn na indi beneen sëlmal te tàmbaliwaat julli jublu fa mu war a jublu wallahu a'lam. beneen bi mooy kooku julli ba noppi xam ne ay yéreem daa tax sobe. waaw moom it ay atlaam dafa bokk ci charte yi tax julli wér. tahaaratul xadas laab ci toj ak tahaaratul xabas mooy laab ci sobe. laab ci sobe mooy yow miy julli sa yaram bu la sobe taq fenn yére yi nga sol. te bu ñu waxee yére du mbubb ak tubéy rek waaye kaala gaag mbaxana maag montre ba mu takk ak jaaro baag kawas ya seen turga lépp musuwaar bi ci biir poosam yépp ci yére yi la bokk na lépp laab. barab bi muy jullee doon barab bu laab loolu mooy tahaaratul xabasi laab ci sobe. ñaar yépp charte la waaye laab ci sobe mi moo gën a woyof. beneen bi muy tahaaratul xadas bala ngaa julli da ngay jàpp wala am nga ngànt lu sharia nangu nga tiim wala sangoo la war da ngaa def luy waral sangu bala ngaa julli nga sangu loolu mooy tahaaratul xadas. bu dee laab ci toj nag julli nga ba sëlmal door a xam ne man yëre yi ma soloon di julli daa tax sobe wala barab bi ma doon jullee ndeke du barab bu laab wala sobee ngi taxoon ci sama yaram. waaw moom it dañoo bëgg ci yow nga laabal sobe sootu te baamtu sa julli bu dee waxtu wi jeexagul luñ sopp la. bu waxtu wa jeexee jërul baamtu nga bàyyi ko ni kon bi mu jullee ba noppi xam ne yëreem daa taxoon sobe ba muy julli kañ la ndax waxtu wi jeex na dara waru ko. waxtu wi jeexagul sopp nañ mu sol yëri yu laab wala mu raxas sobe si te baamtuwaat julli gi. loolu nag du bokk ak tahaaratul xadas. bu julli woon ba noppi yëg ne moom amewul woon njàpp wala sangu waroon na ko te sanguwul julli googu lu mu yàgg-yàgg da ko war a baal. lu mu yàgg-yàgg rek da ko war a baal. ki doon julli daaw ba ren la door a xam ne moom ndekee daaw ba ren ndox mi muy jàppee du ndox mu mën a jàpp du ndox mu baax kon julli yi benn wéru fi dafa war a baamtuwaat julli yëpp. wala am na sangu mu ko waroon te sanguwu ko ba ko sangu waree sanguwul njàpp mi wérul amul benn ngànt bu ko xamee tey keroog ba ko sangu ma waree léegi julli gu mu fi julli woon da ko war a baamtuwaat ndax loolu laab ci toj la moom moo gën a diis moom lañ gën a sàmm wallahu a'lam. asalaamaaleykum aleykum sëriñ bi kii nee na lu waroon nga waxal ko lenn ci njëriñu ayatul kursi yi. alhamdulilah ayatul kursi yi di aaya ci biir alquran doy nañu ñu xam njariñam xam wàccuwaayu alquran mooy kàddu yàlla mooy melokaanu yàlla mooy li gën ci li jullit bi di wax ci aw làmmiñam kon buñ waxee ngëneelu alquran rek
wax nañ ngëneelu ayatul kursi ak mbooleem aaya ak mbooleem saar yi ci alquran lépp màgg lépp làmboo ngëneel jullit bi lépp lu war a fonk war cee góorgóorlu ànd ak loolu yépp nag am na ci biir alquran ay saar ak ay aaya yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay ngëneel julli farata goo sëlmal ba ngay def say azkar say baaqiyaatu saalihaat boole ca ayatul kursi boole ci suratul ixlaas suratul falaq suratul naas lu ci ne benn yoon bu dee gannaaw julli suba la wala gannaaw julli timis ñetti saar yi bu ci ne nga def ko ñetti yoon ayatul kursi yi bokk na ci musluwaay yi nga xam ne ngànnaay la lu diis yàlla jox ko jullit bi mu man cee xeex ak seytaane yi man cee xeex ak jinne yi ak lor yi borom lor yépp kon kaaraange la goo xam ne di ko jàng ci gannaaw julli farata gu nekk waaye jàng ko it aw yiw a ngi ci tiyaabu ju réy ndax màgg ak ngëneel li ko yàlla jagleel te yonent bi jàngale ko moo tax ba nga xamee ne alquran lépp a màggit nga xam ne daal aaya la bu ràññeeku bu bari ay ngëneel ci biir alquranul karim jàng gi yiw wu baree ngi ci kaaraangee ngi ci waaye luñ ber la di ko jàng ci ginnaaw julli ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan defee ak ni mu ko diglee wallahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi ci lay laaj mooy sëriñ bi li de moom la jàng faatiha mais boobu ndax ak julli dina baax. alhamdulillah koo xam ne mokkalut faatiha mënu koo jàng kooku dañ koo digal bu julli jotee bum julli moom kenn bum jiite kenn it nay nekk ma'muum fu julli jotee rek na julli ci ginnaaw imaam ba koy jiite ndax xam nga ne ma'muum bi jàngi imaam mooy wecci am njàngam jàngi imaam xiraatul imaam yi mooy xiraatul ma'muum kon ku mënta jàng faatiha lii la njëkk digal mooy bu julli jotee jullil ci ginnaaw keneen mu jiite la waaye bul julli yow kenn bu dee lottu nga ci loolu mën naa am sax fa nga nekk beneen jullit nekku fa walla gisoo kenn ku la mën a jiite yow rek yaay julli am na loo man ci faatiha mu néew mu bari boo ko jàngee sa jaan wàcc na bu dee mënoo ci faatiha dara it jàng faatiha dalay wàcc laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha boo demee ci muxtasaru xalil day wax ne ki mënta jàng dara ci alquran kooku bu kàbbaree kàbbaru xarmal rek day ruko donte sopp nañ muy tàqale diggante kàbbar bi ak ruko bi te loolu lu am cosaan la ci lislaam benn arabi moo ñëw ne yonent bi man li ngay jàng li ngay wax booy julli xawma ci dara danaay julli ci ginnaaw Muaaz ibnu Jabal li muy wax xawma ci dara man daal bu may julli bu ma taxawee dama naan yàlla allahumma inni as'aluka aljanna wa a'udhu bika min an-naar yàlla may ma aljana musal ma ci safara yonent ne ko ñun suñ julli yépp bëgg aljana mucc ci safara moo ñu tax di sonn nangul ko xaal boobu mu nekk waaye ànd ak war faa jógee dem jàngi ba muy man faatiha di ko jàng comme ni ko ñëpp di jàngee li feeg mën a gu ko na taqoo di doon ma'muum ci julli yépp bu amee ngànt faatiha wàcc na ko wallahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi ci tontu bu leer boobu sëriñ bi kii lay laaj mooy dafa gis fii dañoo aadoo bu fekkee yow yaa wax sa soxna ne ko sanaa la bu waa soxna sa buy dem day yóbbaale bagage yi nekk ci néeg ba yëpp bu la nekkee lan la yaay yu nekk moom bu fekkee ne soxna si moo ñaan baax am naa ko baax la du yóbbaale dara mu ne ndax loolu lislaam bu tëral wala alhamdulillah. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné
tey partage vidéo yi tey la